est-ce que xam nga ni am na loo xamante si ni bu ko jigéen dul def du dagan ci yow góor gi nga koy dal di takk soxna maanaam nga koy jël jabar mu nekk nag mbir moo xamante si ni ñenn ñu bëree bëri ci jigéen ñi duñ ko dal di def. képp kuy góor war nga ko bàyyi xel waaye rawatina képp kuy jigéen parce que yéen la gën a concerné. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar comme ni leen ko waxee ci commencement bi mu nekk vidéo bu am solo boo xamante si ni képp kuy góor war nga ko bàyyi xel waaye rawatina képp kuy jigéen parce que yéen la gën a concerné kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mu nekk nag loo xamante si ni du samay wax waxi Cheikh Ibnu Usaymin la mu wax daan ni al unsa ida kanat la tusalli fala yahillu li muslimin an yatazawajaha mu wax daan ni su fekkente si ni jigéen du julli du dagan ci ki nga xamante si ni moom mooy góor bu maanaam jullit bu góor bi mu daal di koy takk kon da ngay gis ni wax la yoo xamante ne ni ju am solo la kon julli war naa nekk loo xam ne yéen jigéen ñi war ngeen koo fonkaat bu baax a baax ndax julli bu fekkente ne leen mooy sa feebar mooy da nga koo mënta tàmm maa la koy jox nga def ko 21 jours di julli normal wa waxtu yëpp nga koy matale soo ko defee 21 jours sa cër yi mën na koo tàmm da ngay dem ba da nga koy bëgg da ngay dem ba boo ko deful sax da ngay am ay jafe-jafe tuuti maanaam da nga koy sentir bu baax a baax a baax kon bàyyi leen ci xel bu baax ngeen di jéem a julli te julli day dindi yu bëree bëri comme ni ko alquran waxee inna salata tanha anil fahsai wal munkar kon nañu fonkaa julli bu baax a baax a baax ndax julli mën nay dem di dindi li nga xamante se ni moom mooy suñu ñaawteef yi ñuy def yëf yu bon yi naan def sooy julli gu normal suñ borom mën naa dem ba teggil la yooyu noonu yëpp ba nga nekk si yoon wu jub bi kon li ma nekkoon vidéo ci bàyyi xel bu baax a baax a baax di leen jox dig daje ci vidéo bi ñu jëm like leen bu baax a baax te ngeen abonné partagé ngir ñeneen ñi daal ci mën a jot kon ba beneen vidéo bi ñu jëm insha allahu rabbi